Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mboolem député maa ngi leen di nuyu bu baax di wax monsieur le premier ministre rupture am na Sénégal parce que c'est la première fois ma gis déclaration politique générale ka koy def sol garam mbubb maa ngi la ciy gërëm bu baax. c'est la première fois itam ma gis ñuy def déclaration politique générale ñu ne nañ ko dagg dem julli ji loolu tamit ñu ngi la ciy gërëm di la gërëm tamit ci dundalaat gi nga dundal Caaroy 44 loolu tamit képp kuy der gu ñuul mi ngi la ciy gërëm mais nag di la sant tamit ci jël gi nga jël Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul màggal ko bañ koy jàngalee ci école yi loolu tamit ñoo ngi la ciy gërëm di wax nag Pastef les patriotes seen waa ji du cuune sénégalais sénégalaise seen premier ministre bii du come parce que nag discours am bi mu ko waxee ba léegi opposant bu ma xool yaa ngi nelaw fi nga toog parce que nag seen yalwaan daa këpp ndax discours boo xam ne wax dëgg yàlla laal na fépp ci xam-xam rek la ko teg kon am nañ yaakaar bu baax dina wuute lool nag ak le 3 février 2003 Idrissa Seck defoon na fii déclaration politique générale di wax ba timis liñ jàppoon ci waxam mooy dinaa jàppale góorgóorlu xeex njublang teguñu ci dara ñu jàpp ko ci njublang kii nag bu soobu yàlla dana wuuteeg moom ndax damay wax ne làmmiñ wu dul fen cër yu dul mooy xel mu sell mu dul gaaw a juum moo ciy sax